Salam alaikum. Sénégal, j'espère que vous allez bien. Naka dimanche bi yeewu ngeen ndekki ngeen xam naa dama koy boole ak añ rek wallaay Hachim am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen waaw merci beaucoup. Man de démb dama fee génn joxe information di wax na fa la ci kaw la kat dañaa sulli benn góor jigéen teg ko ci digg tali ba taal ko ba mu tàkk jëppit ba mu jeex tàkk. ma promettre ne dinaa topp sa information bi ba fu mu toll rek ma man koo indi tegaat ko sur la table et à la seconde d'après ma jot les vidéos bi ma gisee vidéo yi mu nekk vidéo yu choquant nag vidéo yoo xam ne si man je voulais pas dugal ko parce que je voulais pas toucher à la sensibilité de la population, des enfants, des mamans surtout. dama ne nag moment vidéo yi du ma ko jàllale ci sama TikTok bi waaye nag ma am benn jàngat moo ci bëgg a def du ci côté góor jigéen buñ taal de man je trouve que c'est très très jaadu et je félicite ñi nga xam ne ñoo ko def mais damay ñëw def jàngat bi nga xam ne si moo nekkoon autour de cet événement nit ña ak ban taxawaay lañ ci am ak yan ressenti lañ am muy waral na fi mooy ba ciy jàng rek na Sénégal la fii nii bundu xataal nañ ñoo bundu xataal ba faan daanaka deseetul ay xol wallaay Hachim deseetul ay xol nit ñi événement bi niñ ko doon dundee niñ ci kontaane ñii di jubilé di wër tàkk-tàkk bi ci nit ku dee ci ngay xam ne Sénégal instant yi politique yi am na lu ñu def suñ bopp suñ xol yi loo xam ne si il faut ñun ñu xam ne loolu état d'urgence la il faut ñu régler ça ndax jàpp naa ne di Sénégal bu fekkee ne taxawoon nañ ca politique yi taxawoon nañ ci question bii nii nañ ca waroon taxawee bañ ne nañ signé na góor jigéen du fi amati nangam ak nangam dañ ko fiy tere ñu nekk du ñuy dawloo ba tax na dem nañ ba fii ne nii góor jigéen yi ameen problème duñ ci dem consulter la police ndax lii bu fekkoon ba Sénégal di normal ba fekkee ne bañ ci war a taxaw question bi ci assemblée taxaw nañ ci nañ ci war a taxawee buñ suulee góor jigéen ci armée te neexul ay mbokk ñu fa dëkk ñoom dañuy dem police ndànk wax leen ñëw sulli seen néew ñu sulli seen néew jox sapeur ñu xam lu ñu def ak seenu koor waaye fii ne Sénégal wóolootul police wóolootul justice wóolootul kenn koo xam ne si rek da ngay gérer ordre ak xawma lan nangam ak nangam luy waral yoon ci réew mi ba tax na gis ngeen bañ ko fa suulee ñoom gën a yaa ko sulli seen bopp taalal ko seen bopp tegal leen foofu seeni centre sàccit kenn jàppatu ko ci réew mii ne da nga koy yóbbu police ndax wóolootuñ police wóolootuñ gendarmerie da ngay dóor ba mu nooy ñepp rek nga romb jàll dem sa yoon mooy waral na Sénégal piétiné nañ sunu yoon yàq nañ sunu xol yi jeexal nañ sunu xol yi ba tax na fii ne ni ñu amatu ñun da ngay romb sax ku dee nii léegi du la def dara da ngay dugg ci armée doo am benn sentiment bu changé ci bi nga amoon avant ngay dugg benn ressenti doo ko am sunu xol yi dañ koo toj dañ ñëw bundu xataal ba fii ne ni deseetuñ ay xol image yi man bi ma toogee di xool image yi di ree naan très bien ci laa xam ne man deseetuma xol ndekete te je suis sûr que c'est la même chose boo xoolee commentaire nit ñi da ngay dugg très bien yàlla na ko yàlla xaare safara et cetera te loolu yëpp li ko waral mooy xol yu jeex nit yi deseetul ay xol deseetul sax ay xol yuñ mën a bëggee xol yuñ bañee dong lañ dese donc c'est une état d'urgence lañ nekk ñi ci war a dox nañ ci dox réconciliation au niveau national nit ñi dellusiwaat seen xel ñu xam ne carrément ñun sénégalais war ñoo ñàkk xol yenn ñàkk xol yi te lépp politique yi ñoo ñu ko yóbbee dellu si leen seen xel ngeen xam ne politique bi yàq na suñu réew mi waaw acte bi nag moom amul lenn lu ma ciy ñaawlu moom gis naa ne sa rafet na bravo waa Kaolack yàlla na leen yàlla fay ndax lii exemple lay jox képp koo xam ne yaa ngi woote borom jaarul ci réew mi wasalaamu aleykum wa rahmatullah bravo Kaolack lew na